ñun ñëpp nañ góorgóorlu baax kon dellu ci yàlla subhanahu wa taala ànd ak ragal yàlla subhanahu wa taala bu wér képp kenn ci koy xoyoon taalibe Sang Njaay la foo mën a nekk na nga jub na nga sell na nga sellal wallahi loo mën a def lu dul lii bone ci Sang Njaay la askan yi tamit askanoo ci moom de déedéet na nga set na nga sell na nga sellal di wax lu baax te di ko jëf guddeeg bëccëg kalima tawhid mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah sikar leen allah bi zikrillahi tatminul qulub zikar leen yàlla mu ne faskuruni askurkum waskuri la takfurun sikar leen yàlla mu ne ana jalisu man zakarani sikar leen yàlla nee na aqimi salat li sikri inna salata tanha anil fahsai wal munkar waaye wala zikra akbar kon sikar leen yàlla mu ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun kon sikar leen te na ngeen bennoo na ngeen joxante loxo na ngeen soppante na ngeen yërëmante na ngeen ànd nekk benn de leen zikar den def muzakara sikar mooy joxe fatu muzakara mooy joxe xam-xam zikru wa muzakaratu maa ngi koy déggante guddeeg bëccëg di courage bàyyi góorgóorlu la yéen ñëpp maa ngi leen di leen siyaar di leen ndokkeel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh